Ici aujourd'hui à Kermambay, en train de célébrer la journée d'ouverture de ce local, après avoir été délogé donc dans l'ancien local, qui se trouve donc à Medinatou Salam. إلا الذين كفروا سواء عليكم إنما تجزون من الرحمن الرحيم. waaw ku bëgg a bokk ci ànd taxaw ñu wéradi nag da ngay jokkoo ak yaa Adama muy man mi ci numéro 77 657 80 47. gis nga yàlla neewul kenn yaa ma nekk maa la ne gis nga yàlla day defar maanaam lu nit di yàq yàlla day defar lu nit di yàq rek yàlla day defar gis nga kooku dañ koy bàyyi ak yàlla rek. la déet tey mën nañoo confirmer ni état jot na ci ndax dina ci réagir wala du ci réagir kooku état la waaye xam nañ ni état jot na ci à travers benn député bu taxaw assemblée nationale tudd turu association ànd taxaw ñu wéri di te yàlla rek tax kon message bi jàll na député bi ko war a wax na ko fa mu ko war a waxee muy assemblée ña ko fa war a jële jottali ko ndax dinañ ko jottali waaw wala déet loolu ci ñoom rek la des. keroog su ba mu jaaxlee poulailler ma ne ko bàyyi papa ma ne ko lu gëm man jigéen man na ko poulailler maa fay dem poulailler maa ko gém yaay de lan ma ne ko lu gëm man jigéen man na ko maa nekk poulailler ak jàmm ak salaam ana mu tey borom ko génn ñu am fu gën foofu ndax foofu seddoon na ngelaw bi bi fekk tëdd na bu yàgg ngelaw bi fa nekkoon kër gi yaatu na ngelaw bi fa nekkoon léegi doytoon ñuy bokk fa ni tëdd nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom lëg waaja romb laayo lamboo ay sagaram nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam lëg waaja rombaat la ñu sëf ko cib jaar nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam fekk defoo ko yow defoo ko yàlla nga ko digale sëriñ war na xàmmee safa ak wiitar sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar bur yàlla ngi fu ne ànduma ci loolu lépp a bokk maase ne fa yàlla subak maam Yaasin Saaro gaañi yewul leen timis jot na subak maam Yaasin Saaro gaañi yewul leen timis jot na kuy nelaw ba timis jotee xanaa nga mën a yeewu
aduna ndoxum jaar la te buy taa ma ngay ngis watu ndaama na laaw dégg léegi léegi ay waay doom yaay tey lu bay bindal na ma ñetti laaya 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 bi ma sango bi ma naan ko bi ma def ko man saar wu may weex saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo Nous voici aujourd'hui à Kermambay en train de célébrer la journée d'ouverture de ce local après avoir été délogé donc dans l'ancien local qui se trouve donc à Medinatou Salam. Nous nous retrouvons ici. Nous remercions le bon Dieu de nous avoir donc octroyé ce site qui est très confortable. Nous remercions également le propriétaire pour nous avoir vraiment permis d'avoir un local aussi confortable, large et vaste, qui permet aux malades de se retrouver, n'est-ce pas, confortablement et dans de bonnes conditions. Vraiment, on est satisfait de cet acte, de cet acte donc élogieux du propriétaire. Nous remercions vraiment le bon Dieu de nous avoir, n'est-ce pas, donné ce site. Ce que je conseille, ce que je conseille aux bonnes volontés, c'est surtout de soutenir les malades, parce qu'ils ont besoin de ce soutien. Vous savez, la maladie mentale est une maladie délicate qui a besoin d'un soutien social, d'un soutien financier, etc. Donc nous voudrions que les bonnes volontés vraiment assistent Pape Niang et ses collaborateurs dans ce sens-là, parce qu'ils ne ménagent aucun effort pour mettre les malades dans de bonnes conditions. Et cela maintenant demande des moyens vraiment très, très, très importants. C'est pourquoi nous aimerions et nous souhaiterions que les bonnes volontés vraiment assistent Pape Niang dans cette action-là. bàyyi leen xel malade mental yi ay nit lañ comme yéen bu leen mus a def lu ñaaw ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp. ok xajatuma gàlle koñ ma gën ñu daw ma samay xalaat di démb dëkke di ma raw man àdduna ngi nii coonoog tolof rekk la nit ñi di juddu ñii di dellool mbiru yàlla la dangay nekk ci gàlle sa xel mi dem ñu jéppi la duñ la jox nga lekk duñ la jox nga naan duñu xool négam rekk nga yaay noo duñ ko jéem sax noo dunduñu ko jéem sax yàlla rekk xam li muy dogal ci jaamam bu ñii di gas ñii di suul yàlla jay seen xam-xam tey la nañ sa life yàqal nañ ko joobam liggaay di sànni ci mbalit lay dëkke di coow. suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko waaye buur yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma waar mooy ma nangu suma sañoon. alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet yu association ànd taxawu ñu wéradi te yàlla rek tax Baye Sowru di leen nuyu tey wax dëgg yàlla ci mbégte di leen nuyu ci xol bu sedd lool ak xel mu dal ci sanc bu bees bi Baye Pape sancal ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk bopp yi muy malade mental yi
sanc bi nag li tax mu doon mbégte ci suñ jëmm yi dañuy njëkk sant yàlla sunu borom ci teraanga ji mu teralee jaamam ñi nga xam ne donte ni moom moo leen teg ay nattu waaye ay jaamu yàlla lañ ay doomu aadama lañ waaye dañuy sant ki nga xamante ni moo waral lii kan mooy ki nga xamante ni moo waral lii mooy ki nga xamante ni yitteem ak yéeneem moo doon génne malade mental yi ca fañ nekkoon ndax moomeelam moo tax lépp lu waay di am ngëm gu mat sëkk bu nekkee ci yow waroo tiit waroo ragal li tax ma koy sant mooy lii tey bu amee moom moo ko waral ndax amaana ba muy wax Baye Pape Niang ne ko génnal sama kër ak say malade foofu du pour ay malade mental pour ay ginaar la am naa yaakaar ci ni jubluwaayam moom rek moo xam lan la ci jublu woon waaye ñun dañoo jàpp ni toroxal malade mental la ci jublu woon waaye ginnaaw yàlla bu fekkonte ni moom deful woon loolu tey génnewul woon Baye Pape Niang ak malade yi kon taw féex ji Baye Pape Niang du ko am moo tax léeg-léeg nit jug di jëf ci moromam moo xam lu mu ci jublu waaye li ci ëpp bu dee loraange la bu antoo rek na jaam yàlla bi xam ne dafa fekk rek mu ànd ak dogalu yàlla suñu borom lu neexul yàlla du am nit mën naa am yéene toroxal la te xamul ne ci toroxal booba ci la yàlla suñu borom di sukkandiku ngir teral la moo tax jaam bu am ngëm te muy dëgg comme ni ko Baye Pape amee waroo tiit waroo ragal moo tax ñoo ngi koy sant bu baax a baax moom borom kër googu ni woon nañu génn këram ak ay malade mental yi ngir su fekkonte ni bàyyi woon na foofu Baye Pape Niang Baye Pape continue nekk foofu ak malade mental yi kon ba tey jii chaque weer Baye Pape a ngi warloo ak moom weer bu dee donte ni 20 junni la tey jaamu yàlla ni moom bu yàlla dénk teraanga nim ko dénkee waaye wuutale leen ay xol kii moom mën a yëkkati këram gu yànji gii jekkoon loolu ci luye ko jekkoon loolu ci di ci am koom waaye mu dàq lépp jaayante ak yàlla xam ne yàlla rek a jaral lebal yëkkati këram gi jébbal ko malade mental yi kooku yi di xoolee wu leen bëtu malade mental waaye nag ki nga xamante ni moo leen génne aussi faw nu santaat ko ndax li tax mooy diiru fukki weer ak ñaar yi Baye Pape war a def fii su ko continuer woon di fay ca pulaayam bële donte ni weer 20 junni la loolu rek 1,200,000 la kon tey dàq bi mu dàq Baye Pape Niang ak ay malaatam teggil na Baye Pape coono wu 1,200,000 yoo xam ne weer bu jot par force da koo war a fay kon 1,200,000 yooyu maa ngi ñaan yàlla sunu borom ci diiru fukki weer ak ñaar yi Baye Pape war a def fii ak malaatam yi yal na yàlla sunu borom dogal balaa borom kër gi di soxla këram malaat yëpp faju ba wér ñëpp delluwaat seen ay kër yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko bur yàlla def waaye di sant ak a ñaanal ki nga xamante ni moo yëkkati këram gii jébbal ko Pape Niang ngir jëmmi yàlla ngir suturaal jaami yàlla yu yàlla suñu borom teg nattu te yàlla rek tax kii de gëm na ni kër benn rek moo ciy dëgg mooy këru kenn ñaar du ko bokk kërug wéetaay gu amul wéttal kër gu lëndëm lool bu dul sa jëf ju baax doo dal ci leeraange kii de mi ngi waajal këru boppam gi ëllëg oto yu bari yi baax na kër yu bari yi baax na alal ju bari ji baax na waaye li ëpp solo ci doomu aadama mooy nga bàyyi xel sa benn kër bi nga xamante ni wallaahi matul 1 mètre te kenn ku ci nekk ci ñun da nga fa ñibbi kon nag yaay booy yow mi xam ne yaa lebal yàlla sunu borom yëkkati teraanga ji jébbal ko jaami yàlla yi suñu borom teg tawatu wér di xel yal na yàlla sunu borom suturaal la ni nga leen suturaalee bu dul woon yow ba tey ñu ngi ci njàqare keroog damaa tuuroon xéewal ngir yërëmoon Baye Pape Niang ci fan la jëm ak malaatam yi ngir bëggul taqale ko ak ñoom waaye tey teggil nga ma njàqare googu nekkoon ci man waaye noonu nga ma ko teggilee noonu nga ko teggeel mboolem ami internet buy bàyyi xel Baye Pape Niang ngir keroog bi ñu déggee ni nee nañ Baye Pape génnal sama kër ak say malaat Sénégal yëpp la metti ku nekk woote na waaye yaay nga jaayante sa kër jël ko jébbal ko malade mental yow de xoole woo ñii malade bëtu malade mental waaye yow de gënale woo nit ñi ak mala ngir wala xadd karam naa banni aadama yàlla suñu borom lu mu bind doomu aadamaa ko ci gënan kon de gëm nañu ni liggéeyal nga yàlla te da nga dajek teraanga yàlla suñu borom ndax yàlla ku ko liggéeyal mu fay la kon nag yàlla na la yàlla suñu borom teral nii nga ko teralee malade mental yi yàlla suturaal la ni nga leen suturaalee yàlla taxawu la ni nga leen taxawoo yàlla aar la ni nga leen aare yàlla kartanal la ni nga leen kartanale yàlla doole la ci barke alxuraanu karim li nga xamante ni moom laa ciy teg mooy wax dëgg yàlla c'est bien beau kër gi baax na macha allah
benn at bi fi Baye Pape Niang war a def wala fii ba keroog borom kër gi di ko soxla dina am solo lool ndax noppal nañu waaye ba tey ma jàpp ni li wër dëkk mooy Sénégal la yëpp jug takku taxaw ngir malade mental yi seen kërug bopp nga yegg ndax kat kër gi ak lu mënti xew bis dana jot délai bi dina jeex Baye Pape war a déménager waat yóbbuwaat fan malade yi malade mental yi mënoo chaque fois nga di leen déplacer may gërëm équipe bi Baye Pape di àndal démb ba léegi ñu nekk ci tuxu bi roñ bagage yi malade mental ak ñëw di leen sancal ku ci mel ni ñoom Cheikh Moussa Khine Diagne ñoom Ahmed Sougou ñoom Mbaye Kandji ak équipe bi nga xam ne ñoom la Baye Pape di àndal ñuy sonn te jëmi yàlla rek tax yàlla na yàlla suñu borom fayal leen boppam waaye maa ngi woo état Sénégal ñi nga xamante ni ñoo doon laam-laamee rawatina waa association And Taxawu Ñi Wéradi ndax seen message état jot na ci wala déet tey mën nañoo confirmer ni état jot na ci ndax dina ci réagir wala du ci réagir kooku état la waaye xam nañ ni état jot na ci à travers benn député bu taxaw assemblée nationale tudd turu association And Taxawu Ñi Wéradi te yàlla rekk tax kon message bi jàll na député bi ko war a wax na ko fa mu ko war a waxee muy assemblée ña ko fa war a jële jottali ko ndax dinañ ko jottali waaw wala déet loolu ci ñoom rek la des waaye ba tey li nga xamante ni maa ngi koy rafetlu ci li député boobu def waaye dinaa ci ñaawlu li nga xamante ni moom la ki doon joxe kàddu yi doxee mooy ba tey doomu aadama yi bu leen yàlla tegee fenn fi dañuy jàpp ni ñoo gën ñëpp may wax jaam ñëpp nañ dellu si waat te xam ne ñun ñëpp ci bàmmeel la ñuy mujj ngir yéen ñi nga xamante ni seetaan ngeen vidéo bi nga xamante ni député boobu sunu yaay jooju mi ngi lancé message ngir état Sénégal jàppale Baye Pape Niang dafa jot ndax lii Baye Pape di def liggéey état la bi mu tuddee malade mental rek automatiquement da nga gis nañ ko dagg non baax na ndeysaan ndax lan damaa jàpp ni lim tudd malade mental la pourtant kooku de même su fekkoonte ni temps dafa jeex baatu malade mental képp bi mu tudd foofu te bëriwul lu muy jëm assemblée nationale rek waroon naa mën a tax ñu yokkal ko donte ni benn 5 minutes la mu développé ndax moom député boobu am na yéene état jot ci li Baye Pape Niang di def waaye taxul ba léegi nii ñu may ko sax temps mu mën a yeggale message bi waaye daal comme junj na leen ko rek yaay booy gàcce ngaalaama lii la ñuy doyee député di xool li nga xamante ni mooy njëriñu sa réew nga taxaw ci di ci dox ak di ci wax fexe kilifa yi ci war a jot ci buñ ci jotee wàcc nga buñ ca jëfee wàcc nga buñ ci jëful wàcc nga kon nag mention spéciale yàlla na yàlla suñu borom fay la waaye daal suñu bëgg-bëgg ñaari daal moo ci raw mooy këru malade mental yi yegg na ci Sénégal yëpp jàpp te yàlla rek tax parce que diiru boobaak léegi mu mat 5 ans ñu ngi di woote ci kër gi ba tey mënul yegg lu tax mooy daanu dajul suuf te ñu yàlla dénk ñu mën a taxaw tàmbali kër gi balaa ñaari weer mu pare dafa mel ni ba tey jotuñu ci wala biñ ci jotee aussi waxuñu ci maa ngi leen di woo ci ñu jàppale ñu ci këru malade mental yi ngir balaa kër gi di borom kër gi di soxla këram ñu mën a jël malade mental yóbbu leen seen kër nga xam ne jafe-jafe yi tuxoog jafe-jafe toroxal malade mental ak di leen génne dootu ci bokk Baye Pape yéene ji ko yàlla suñu borom fay mooy keroog bi nga xamante ni bis bi jafe-jafe bi di am mooy keroog bi nga xamante ni mi ngi waajal 31 décembre pour malade mental yi sentir ci seen bopp comme ni ko Sénégal yëpp di defee Baye Pape di ko def ak malade mental yi wooteem bi mu doon woo borom kër gi moo doon ngir ñaan ko ndax mën nga maa may yeesalaat kër gi rafetalaat ko ngir bisu 31 décembre bu ñëwee malade mental yi mën a sentir seen bopp xam ne ñoom tamit ci dund gi lañ bokk bis boobal ak borom kër gi noppee am jàmm moo waral mu toroxal ko waaye gis nga ko tey 31 décembre ñëwagul yàlla jox na Baye Pape kër goo xam ne dañ ko karole kër goo xam ne dañ ko peinture ñu am seen ndox am seen courant am seen lépp nekkal fi seen bopp kon 31 décembre bi Baye Pape doon waaj yàlla yembal na ko jaarale ko ci ab jaamam kon nag mention spéciale waaye ñoo ngi woo ñëpp rek ci ambulance te yàlla rek tax Baye Pape sonn na ci fay oto yi dem ak ñëw hôpital Dakar ak Mbour dafa soree saa su nekk Baye Pape mi ngi jaayante ak yàlla di dem di ñëw ñu bari dañoo jàpp ni Baye Pape malade mental yi jigéen yi nekk ci mbedd mi te am doom rek ñoom lay faral di te ëmb ñoom lay jàppale déedéet Baye Pape bépp jigéen bu nekk ci jafe-jafe ñooñu la Baye Pape di jàppale man leeral aussi ne ñu bari dañoo jàpp ni Baye Pape dafa yor otoom génn ci mbedd mi di for ay malade mental déedéet tel n'est pas le cas demewul noonu li ëpp ci malade yi nekk fii ci Baye Pape Niang nga xam ne tey mat nañ 27 ñan la mooy malade mental yu agressif yi nga xamante ni dañ doon nekk ci seen biir kër yi di fitnaal seen waajur yi dem ba di leen menacer ñii di génneel seen waajur ay arme di wax ne dañ leen di rey Baye Pape xam ne bu jugul réagir malade yooyu tey mën nañoo def musiba boobu te boobaa dañuy lor seen waajur bu jigéen te bu boobaa du mujj fenn ndax fu ñu dem rek dañ naan dafa am tawati wéré di xel duñ ko topp Baye Pape di bañ loola moo tax fépp fu ñu ko woo rek mu daw ku ci mel ni kii ñuy wax wàlliwu keroog bi ko waajuram bu jigéen bi di jëlee Kidira di ko indi Dakar parce que xam na ni dernier jour boobu moo desoon parce que doom ji li nekk ci moom xamal na ko ne rey sa yaay rek mooy tax nga am jàmm
ba muy ñëw Mbuur xamul kër Baye Pape Niang néew na kër gu mu doon fëgg ak doomam ji ak melokaan bi mu amee woon ñu ni koŋ-koŋ ñu ni entrée rawatina ba mu waxee rek Baye Pape tuur xéewal ne ko yaay booy bis ni ki tey yow da ngay am jàmm bàyyi ko ak ñun bu dee rey nañu rey ñun bu dee lor nañu lor bu dee gaañ nañu gaañ waaye yow bis ni ki tey jox ko paas ne ko dellul Kidira tëddal nga nelaw noppalul lépp lu doon coono ci sa doom ji bàyyil ñun ñu yenu ko loolooy malade yi nga xamante ñoom ngeen fi gis ñëpp muy ci jigéen ñi muy ci góor ñi képp koo gis ñu jëli ko fi rek mooy malade yu agressif yi Baye Pape bëggul benn wayjur nekk ci fitna moo tax muy dem di jëli malade mental yi fépp ci Dakar fu ñu woo wala ci Sénégal ngir daw rek dem jël malade bi andi ko fii maanaam li ciy fitna Baye Pape nee na moom na ko dund ak waa équipe am bu dee ñàkk a nelaw moom na ñàkk a nelaw waaye wayjur yi nañ nelaw bu dee loraange nee nañ malade yi lor ñoom waaye buñ lor seen ay wayjur lii mooy sababu association ànd taxaw ñu wéré di te yàlla rek tax Baye Pape ci dund gi Baye Pape ci mbégte mi Baye Pape ci taxaw malade mental Baye Pape bu tey mi ngi Île du Saloum ak malade mental yi Baye Pape bu subaa mi ngi Gorée bu ginnaaw subaa mi ngi Kasido foo xam ne rek malade mental yi su fa Baye Pape demee ak ñoom ñu yëg seen bopp bég am mbégte Baye Pape mu ngi ci kon nag mention spéciale à toute l'équipe de l'association ànd taxaw ñu wéré di mais plus particulièrement Baye Pape waaye daal ak mu mënti xew jàppale leen ñu te yàlla rek tax ci ambulance jàppale leen ñu te yàlla rek tax ndax suñ kër malade mental yi mën a pare ñu jël leen yóbbu leen foofu te jëm yàlla rek tax salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf yaay boy dund yaay teral la yaak suma baay waaye góor yàlla ma teg nattu na ngeen koko nangul moo xam lum ci nam ndimbal ak yërmande bokkul la gën a itewoo ñii ku leen mën a seetaan itewoo dimbal li ko yaa ko tane xol ci tawat bi mu ame doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal feebaru xel ak ni mu mel kon nga la fexel bokko ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel ñi jamono ma leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel ñu summi seeni yére sànni seeni daal samp seeni xel kon nañu am xel bàyyi xel ñi amee feebaru xel ndax ñoo fi seeni mbokk bu leen kenn beddi ñi si kër yi ñi nga romb ci أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرورنا ومن أنفس أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله mbokki internet yi maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal bu baax di wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñun waa association ànd taxaw ñu wéradi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ndax kat liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def te yàlla rek a tax bi ñu ko commencé dañ ko commencé woon ci sanga malade mental yi solal leen bàyyiwaat leen ci mbedd bi ñu gis ne loolu amul sens waaye rafet na waaye amul sens dafa mel ni ki yàq ba léegi gannaaw ba ñu dégloo jullitu yàlla yi ñu ngi ne liggéey bi ñu liggéey nii baax na lool waaye ak a neexoon ñu am foo xam ne nañ fi mën a def malade mental yi yàlla def na président Pape ak équipe bi yëpp ñu ngi doon def ba yàlla def ñu am foo xam ne dëkkuwaay la boo xam ne nañ fi mën a dëkk waaye tabaxaguñu ko ngir ñàkk moyen yàlla def Pape indi malade yi pour fu mu leen di def am koo xam ne am na fi mu leen abaloon ñu fay nekk jékki-jékki xëy rek mu ne Pape génneel sa malade yi ndax kër googu abaluma la ko woon pour def ci ay malade mental dama la ko abaloon pour def ay ganaar comme que ay ganaar moo ko gënal ay nit ñuy jàpp ci yàlla rek dañ ko luye woon nag dañ ko luye woon da daan fay chaque fin de mois comme que Pape def na fa ay malade mental loolu moo ko naxari mu xëy rek génnee ko xanaa nit ki nga xam ne dala daan fay du la manquel dërëm par weer boo koy génnee da nga koy jox averti waaye xëy rek ne ko bu fi kenn fanaan ñu jaaxle lool Pape jooy na ñun ñëpp a jooy keroog mu nekk lu naxari waaye alhamdulillah xëy na moom bu deful woon loolu kon kër gi tey duñu leen ko jox ndax kat ki ko jox kër gi da ko jox te yàlla rek a tax ñu ngi lay ñaanal buur bi subhanahu wa taala borom kër gi ni nga taxawoo malade mental yi yàlla na la yàlla taxawoo noonu yàlla na la yàlla taxawoo noonu di woo waa nguur gi rawatina
suñu président Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak ñi nga àndal ci sa gouvernement bi ñu ngi leen di tàllal loxo lillahi wa rasul ngeen dimbali Pape Niang ci malade mental yi ndax li muy liggéey gisuma kon ku ko mën a liggéey fii ci Sénégal jël ay malade mental jël leen ay charge rawatina soxna yu jigéen yi nga xam ne yàlla daf leen teg nattu ñu leen di sàkku ñii ëmb nekk ci mbedd bi gisuñu ndey gisuñu baay te pourtant ci kër lañ jógee Diomaye suñu président wallahi ñu ngi lay tàllal loxo nga jàppale ñu te yàlla rek a tax kër gee ñu eggali ko ndax malade mental bañ a nekkati ci mbedd bi maa ngi leen di tàllal loxo yéen ñëpp di jaajëfal waa ànd taxaw ñu wéra di bu baax a baax a baax a baax a baax yal na yàlla gën a kattanal may ñu doole may ñu gëm-gëm affaire bi gëm la de di def te yàlla rek a tax lii borom xol bu rafet rek ko mën a def te ngay def te yàlla rek a tax jubluwoo ci leneen kuy def nag ngir ne da nga koy wutee ji alal yoon baa ngi noonu Pape mii tey bu fekkoon ne da koy def ngir wutee ko alal jëmale ko si boppam wallaahi yàlla da koy seetaan waaye gëm nañu ne ñu ngi koy def te yàlla rek a tax te yàlla duñu seetaan yàlla na yàlla jàppale ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. di waruñu raf la lekk raf la mbokk raf la fu nu nekk na tooni kerkeraanu awliyaahi ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuma ko waaye buur yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma waar mooy ma nangu suma sañoon yaay booy alhamdulilah rabbi alamin ñu dellu santaat yàlla bu baax a baax tey jii nag dañuy gën a gëm ne li olof naan xàcce boo gis wërsëgu waay la ñu ngi woon ci fële ci poulailler ba ak condition yu difficile yi ñu fa nekkee woon waaye nag ñu fa doon sant yàlla waaye tey ba borom soxlaa poulailler woo yàlla omatul ñu nag benn jaamu yàlla boo xamante ne gis nga kër gi ni mu taw féexee mu daal ñu fi dalal laaju ñu dërëm te fee lu ci gën a doon reewaar mooy dañ doon fay waaye fii nag benn dërëm duñ ko fay kon dañuy gën a gëm ne rek li ñu nekk dëgg la ndax nit su nekkee ci dëgg kañ nga koy gën a xam boo am nekkee ci tolof-tolof ba perdre espoir si la ko suñu borom di tàggatal koo xamante ne gina ko jox solution kon ki nga xamante ne yaay booy bi nga xam ne moo ñu abal fii ñu ngi koy sant di ko gërëm di wax ne malade yi ñu ngi koy ñaanal yàlla lu mu mën ren yàlla mel déwén lu ko raw ci barki Seydina Mohamed di am mbégte bu baax a baax a baax a baax ak contentement ex fii waaye di tàllal loxo nag bonne volonté yi mosuñu ñoo bàyyi vidéo bu ñu dugal mos nañ cee tàbbal seen ñàkk ñu leen di sant di leen gërëm waaye di wax état Sénégal xanaa gisoo waa ànd taxaw ñu wéré di xanaa gisoo Baye Pape Niang social li muy liggéey ci dëkk bi ah man de waaye xëcc bu daggul rek dikk amaana ka bés dina jot dinañu woo teg ci malade yi loxo ku leen jàppale ñun nga jàppale waaye lu ñuy gën a tàllal suñu loxo nag mooy garabu malade yi xam nga lu tolloog 20 et quelques malades nit yore ko saay su ne suba ak ngoon ñu war a jël garab kon ñooñu xam nga ne garab yi dafa war a bëri te garab yi cher na ñuy ñaan état Sénégal ñu wutal ñu dëkkuwaay te subventionné ñu ci wàllu garab te yàlla rek tax ndax gis nga malade yi ngeen di gis ci population Sénégal bi la bokk kon ñi ñu waree taxaw ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak seen sago noonu la ñu war a taxawoo ñi nga xamante ne dañoo wéradi te nekk ci mbedd mi ñuy woo tamit ñi nga xam ne ñooy mbokku malade yi ñu gën a am yërmande ci ñoom parce que ñi nga fiy gis ñu nekk 20 et quelques Pape Niang mi leen fi indi bokku cee kenn dara waaye xajoo na leen kon nag seen waa kër ñooñ la war a gën a ci ñoom la gënoon a yell ñu xoolee leen comme seen bopp te xam ne lépp lu ñuy def muy dañuy yàq muy dañuy saaga muy dañuy dóore du ñoom mais wéradi bi moo leen ko defloo kon nag ñuy def leen roy leen ci waa ànd taxaw ñu wéradi ndax mun nañoo nekk ak ñoom fanaanook ñoom doo xam kan moo ciy wéradi ak kan ndax kenn du leen beddi kenn du leen boddi kenn si du leen seexlu ñooy tëddandoo ñooy lekkandoo ñooy naanandoo kon bu ko ñeneen ñi defee rek amaana que seen nekkin gën a ñoŋ
ñuy tàllal loxo ñëpp rek koo xamante ne mën nga yóbbu suñu kàddu pour mu gën a kawe ñu ngi lay wax bisimilah. alhamdulilah question boobu boo ko waxee dañuy ciy sawar a tontu ndax bu yàggul dara rek ñëpp gis nañu Ndella fiñ ko jëlee ak niñ def ba delloo ko ànd taxaw ñu wéré di nag mi ngi bëgg a yàgg mi ngi di bëgg a def ab diir ndax 2018 ak léegi daanaka 8 ans ñu nekk ci liggéeyu yàlla bi ñi ñu faj ba mu wéex bari na tey jii bu ma yore woon sama kaye dinaa la mun a wax ak exactitude nombre bi waaye nii rek wax ko mun na bañ a exact te loolu la ñuy bañ waaye lu ñu bind moom buñ ko yoroon tey jii dinañ la ko wax mais nag loolu moom bëri na. waaw ku bëgg a bokk ci ànd taxaw ñu wéré di nag da ngay jokkoo ak yaa Adama muy man mi ci numéro 77 657 80 47 su ko defee nag nga jënd carte de membre bi mi ngi jar 10 000 francs gannaaw bi nga jëndee carte de membre ba bokk ci ànd taxaw ñu wéré di nag weer bu dee bu jot da nga war a cotisation bi nag mi ngi tàmbalee 3000 ba lu waaye am cotisation beeg njëgu carte de membre yi si la ñuy jëndee ay yére lépp loo xamante ne malade yi dañ koy soxla. yóbbu sama xel sëf ma ci dooj génne ma sama biir kër maak sama njaboot takkale maak sama famille lu ma gode ci mbedd mi lay fanaane ci yàlla waaye waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma toog sa biir kër ut sa njaboot to doo fa xoof maa ngi nii torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi nii xamatuma lu nëpp wala lu faax lu yeng wala lu jub yow sama waay lii metti na lii ma teg ni deli lii metti na lii ma teg ni deli lii metti na sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux boon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj bu ëllëgee dina leen fa tey leen a may bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yomal xiyaam ay doy leen di Seex na nga def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. naka yaram bi. maa ngi tànn. yaa ngi tane bu baax. waaw. Seex loo doon liggéey. maçon aay nga ci. waaw. lan nga mën a defar. fatt. nga mën a def. fatt. waaw ma fatt sànc. dégg nga li nga wax. fatt miir bi. booy fatt miir ñaata lañ lay fay. 4000. 4000. xanaa tur yooyu tur yu rëy la. léegi booy fatt miir lan ngay defar pour mën koo fatt. da nga gaasas tuuti ciment. ak xaaj. jënd ciment da nga jënd ciment. ñaata ngay jënd ciment. ciment 3 sacs. 3 sacs pour fatt. waaw. waaw léegi boo jëndee 3 sacs ciment après nooy def. ba pare nga fatt. mais xanaa da ngay gazé. ngay gazé kay. pour gazé lan ak lan ngay boole ba mën a gazé. benn minebar. benn minebar ngay boole ak maçon. ak maçon. boo ko defee ba pare. boo defee ba pare ñu fay la. ñu fay la. Seex fii ak Poulailler fan moo gën a neex.
pulaay fii moo dàq. ah fii moo dàq lu tax nga ni fii moo dàq. pulaay daa naqari. daa naqari léegi lan ngay ñaanal borom kër gi. borom kër gi. yàlla na mu baax rek. ne kër gi na gën a baax rek ne dëgër rek. الرقيم إن الذين كفروا سواء عليكم إنما تجزون من الرحمن الرحيم ولقد جعل الذين في أمثلة ظالمين ولنجعلنا قرآنا نذيرا من البقيرين ولقد جعل الذين في أمثلة وقلا ولغنا للزرع من رجات عود رب ولا ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب وأنزل من رحمتكم صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسول كريم مصطفى كريم الحكيم لكنزل أوما آبائكم نزلون من الرحمن الرحيم الظالمين ولقد جعل الذين في أمرة الضالين وأنزلناه من النصر كافرين ولقد جعل الذين في أمرة ضالين صدق الله العظيم وبلغ رسول كريم loolu ban saar la nekk. alif lam alif lam mim ban sooratu la. sooratun taaf. sooratun taaf. sooratu taf. sooratul taf xanaa sooratu bu bees la. xanaa yaa ko fent. waaw yaa ko fan la. yaa ko bind. macha allah léegi ku ko bëgg a jàng nan ngay def. nga ko mën a jàng. alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla war na jaam rawatina ñun ñi nga xamante ni ñoo jiite association ànd taxawu ñu wéré di te yàlla rek a tax sant yàlla war nañu ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk ci liggéeyal yàlla suñu borom liggéey boo xamante ni amul tànki ginnaaw liggéey boo xamante ni fi nu teg sunu tànk dee rek moo nu fiy jëlee liggéey boo xamante ni kenn mënul wax ba tàyyel looñu kenn mënul wax ba bàyyi looñu li ñuy def ndax li ñuy def dañ ko gëm parparloowuñ ci caaxaanuñ ci dañ koy def ngir jaamoo ko yàlla suñ borom ngir sàkkoo ko ngërmande yàlla ëllëg yomal xiyaamatul akbaru moo tax tur wa wuyu na jëmmam muy ànd taxawu ñi wéré di ñan ñoo war a ànd ñan lañ war a taxaw ak ñan ñoo wéré di ñi nga xamante ni ñoom la yàlla boole seeni xalaat boole seen bëgg-bëgg seen mission yëpp mooy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi rawatina di taxawu ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel lii nag day wax de yomb na waaye dëgg jëf jafe na ku mën defal ku xool lu tolli 20 doomu aadama ak ñett boole leen ci benn bërëb di leen taxawu te yàlla rek tax ñii nga jëlee leen ci mbedd mi dama ni association an taxawu ñu wéradi dafa weesu jàpp malade mental sangu ko bàyyi ko mu dem association an taxawu ñu wéradi fi mu toll mooy jàpp malade mental sang ko ba mu set andi ko ci biir kër dalal ko yóbbu ko hôpital suivre ay traitement di ko taxaw ba am xelam dellu si association an taxawu ñu wéradi xar day weesu mbote te bu ko rombee nag wax dëgg yàlla kuy lañ koy wooyee te foofu la ànd taxawu ñu wéradi toll ñi nga xamante ni ñoo ci nekk wax dëgg yàlla di ay jàmbaar di ay gaynde fàkk tëdd di ñoo xamante ni liggéeyal yàlla rek moo leen ñor daray àdduna safu leen daray puukare safu leen daray ngistal safu leen li leen ñeel rek mooy taxawu ñu wéradi te yàlla rek tax bépp membre an taxawu ñu wéradi buy seet si malade yi lu muy def mooy moom day dafay jël ay yëreem ya mu gën a fonk
andil ko malade yi dem ci ay xaritam yam gën a fonk ni leen jox leen malade yi ay yére parce que xam na ni ñii ak ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. lii nag wax dëgg yàlla yombul ab jagle la boo xamante ni yàlla sama borom moo koy jël jagleel ko ab jaam bu ko soob liggéey bi nag bëri ko ci mbartal la rek wax dëgg yàlla teg ci sa loxo ànd ak moom dem waaye téye sa loxo te naan liggéey bu du dem boo moytul yaa dul dem fenn waaye liggéey bi de ma ngay dem. kon mention spéciale à tous les membres de l'association taxawu ñu wéradi membres actifs yi nga xamante ne ñu ngi sur le terrain membres actifs yi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi waaye rawatina membres yi nga xamante ni ñu ngi ci bitim réew. jot na sëkk nag état Sénégal gëstu association taxawu ñu wéradi ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def boobaak léegi mu yàgg lool waaye ba léegi rek ñuy demee ak sunu doole ju néew. association taxawu ñu wéradi di jël seen i cotisation fin du mois di jàppale malade mental yi ci seen kéemtalaay kattan wax dëgg fa yàlla mention spéciale à tous les membres de l'association taxawu ñu wéradi ku man defal billahi lazi la ilaha illallah ku man fat lu tollook 20 fukki nit ak ñett yor ñaar ñoo xamante ni dañoo wann lor te mu dalee leen ci mbedd mi gisuñu kenn ci seen ay mbokk nga téye leen xajoo leen attan leen nekk ci seen biir jege leen doon seen baay dama ni ku jàpp ni lii yomb na wallaay yombul. ñu ngi sant yàlla suñu borom bu baax a baax a baax waaye di beral kàddu yi cant ak ngërëm jëmale ci nga xamante ni moo di borom poulailler bi nga xamante ni foofu la ñu nekkoon mu génne ñu ngi koy sant de billahi maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla suñu borom yàlla na nga am téeméeri junniy poulailler ndax kat génne gi nga xamante ni moom nga ñu génne wallahi moo tax yàlla dugal ñu fii amaana soo nu génnewul woon kon wallahi yàlla du nu gaaw a dugg fii de mën nañ fee dugg nag waaye dana yéex lool waaye nag wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax te di la gërëm di la baalu àq rek ba tey di la jéggulu ndax wax dëgg yàlla poulailler bi de ba nga ñu koy jox yarum ginaar dong nga taxoon nga jox ñu ko waaye bu nu demee ba tey jii nag dugal fa ay nit te wax dëgg fa yàlla gënalu la ba nga xëy génne ñu wax dëgg yàlla amuñu lu dul baalu la àq ndax ñàkkul tooñ nañ la ba tooñ gi àgg foo xamante ni xëj na sa xol nanguwu ko ñu ngi lay baalu àq di la jégglu bu baax a baax a baax di wax ni ñu ngi lay sant di sant ki nga xamante ni mooy Chérif mi nga xam ni moom nga jëloon liggéey bi teg ko ci loxoom ba mu teg ko ci sunu loxo fii nga xamante ni nag fi la ñu dal ki nga xamante ni moo nu fi dalal këram la nekk bitim réew liggéey këram tabax ko ba mu àgg mu def ci ay millions yu bari décorer kër gi ba mu rafet mu ni daal sama kër gi li ma koy luyee xaalis bu ma ci mënti am su ma deexee fi laa koy bàyyi teemaa liggéeyal yàlla suñu boroom ci Pape Niang ni muy def ci malade yi ànd kook an taxawu ñu wéradi comme am nañu terrain tàmbali nañ tabax ba waaye àggagul kon nag il est temps que nag Pape Niang mii ma jël sama kër gii jox ko ba keroog kër gi ñuy tabaxal malade mental yi yàlla suñu borom dogal mu egg waaye li nga xamante ni moo ci gën a neex nag mooy kër gi duñu fay dara amul benn weer boo xamante ni moom sunu wéyjur dinañu ko fayeeku ci këram gi ndax kat su ko neexoon luyee ko 20 fukki junni fanweeri junni mbaa 40 fukki junni wante day juróowu ci benn kaddu ak way juróom bu góor bi mu ma joxee numéro am ma woo way juróom dani ma lii mu leen defal wallahi su ma ko mënoon ni mu ko mënee kon man maa ko koy njëkk a def kon baay bu encouragé doomam ci def lu baax yal na sa jàmm yàgg moom nag bi mu nu joxee kër gi ba jël caabi kër gi teg ko ci sunu loxo ca ëllëg sa la ko doomam yóbbu umra kon nag def lu baax rekk am solo bett nañu ak teraanga yàlla bett ko ci doomam ak teraanga yàlla teral ko ba fii may waxe ak yéen ma nga ca Makkatal Mukarrama di jullee ko jaamu yàlla ak di ñaanal malade yi nga xamante ni ñoom la dalal ci këram gi yàlla sama borom fëgg seen bopp delloowaat ak seen sago nee na ma Pape xam nga lu ma lay ñaanal ma ne ko déedéet yaay xamaguma ko mu ni kër ga malade bu fa dugg balaa muy génn yàlla na wér mu ni kër ga malade bu fa dugg balaa muy génn yàlla na wér ba dellu ci ay mbokkam yaa baax yaa gore waaye da ngay jaay baax di nga xam ni yàllaa la gën a baax yàlla na la yàlla sama borom fay. ñi ngi leen di sant bu baax a baax di dalal malade yi ci jàmm di leen dalal ci tawféex di leen dalal ci ak sant yàlla gu mat sëkk
wax dëgg yàlla di wax ni ginnaaw bi nga xamante ni agsi nañ dalal nañu leen defal nañ leen li nga xamante ni mooy jëndal nañ leen ay chaise jënd nañ ay rideau gis nga ko jënd nañ télévision lépp loo xamante ni lu manqué woon ci kër gi la daal jënd nañ ko ba lépp mat wax dëgg fa yàlla fi mu toll nii malade yi amatuñu benn xalaat ci dara ñu ngi toog di seetaan seen télévision ginnaaw bu ñu naanee seen ay garab ba pare seetaan ba nelaw dikkal leen ñu daal di tëdd nelaw kenn du leen déranger ngelaw du leen sonal du ñu fi nekk di soj mbaa ñuy dox di appaat wax dëgg yàlla fii moom amul loolu. beneen bi nag mooy li nga xamante ni moom mooy caméra surveillance yi xam ngeen ni man dama bëgg lu wóor moo tax fépp foo xamante ni malade yi nekk nañ fa bañ nekkee ca poulailler ba sax amoon na caméra surveillance waaye fii nag dama fi jënd li nga xamante ni moom mooy 8 caméra surveillance ñu surveiller mbedd mi surveiller biir kër gi surveiller salle yi surveiller lépp ngir benn malade bañ a nekk ci dara loo xamante ni désordre la tey bëgguma kenn koo xamante ni mi ngi ñëw fii di sonal malade yi mbaa mu nekk fii di leen perturber li ma bëgg rek mooy waa dëkk bii ñu dëkk di Kër Mambay nañu ma comprendre xam ni njabootuk yàlla ñoo wàcc ci seen dëkk bii incha allah suba ci altine bi daañu dem seeti ki nga xamante ni mooy brigade commandant de la brigade gendarmerie nationale bu Mbour incha allah demoon nañ fële ci brigade gendarmerie bu Malicounda wax dëgg yàlla di gërëm commandant bi bu baax a baax taxawu nañu taxawaay bu rafet wax dëgg yàlla di gërëm bu baax a baax procureur de la république bi nekk fii ci Mbour tribunal grande instance ñu ngi koy gërëm bu baax a baax te di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fay taxawaayam bu rafet bi nga xamante ni taxaw na ko ci Sénégal. di sant bu baax a baax ki nga xamante ni mooy lieutenant Moussa mi nga xamante ni mooy jiite brigade sapeur pompier bu Saly keroog ba nga xamante ni wàlliwu dugg na ci teen bi ma ko woowee rek dafa intervenir ci saase wax dëgg yàlla amuma seen fay noonee nga xamante ni am nañ ko connaissance ci ñi nga xamante ni ñooy autorités yi ñaan nañu yàlla dem ba autorités yi nekk Mbuur suñu mënta dajal ñëpp it ñi ëpp ci ñoom danañ dem ba ñu xam ni kat association taxawu ñu wéradi mu ngi liggéeyal yàlla suñu borom liggéey bu am solo ci Sénégal ba mu daj waaye fii ci Kër Mambay fi la malade yi nekk ngir dallu fi jël seen ay traitement ba keroog yàlla sama borom di leen delloowaat ak seen sago ginnaaw si loolu nag ma ñëwal leen ci kenn ku ci nekk ci malade yi nga xamante ni ñoom lañu fi indi ngir ngeen xam malade bu ci nekk fan lañ ko jëlee ak fiñ ko indi ak biñ ko indee ak léegi li ñu tàmbali def ci ñoom ngir améliorer li nga xamante ni mooy seen traitement te yàlla suñu borom rek tax. ki nga xamante ni moom moo di ki nga xamante ni nekkoon na fi di soxna Ndella Seck wax dëgg yàlla ñu jële woon ko fële ca safari yàlla sama borom may ñu ci ndam ginnaaw bi ñu ko téye taxawu ko jàppale ko mu am tout tànk ba ni nga xamante ni noonu la wéree ba ñu delloo ko ci ay mbokkam moom soxna Ndella ñëw na tey ci bis bi ngir partager ak malade yi wax dëgg yàlla li nga xam ne moom la bokk ak ñoom ndax xam na ni fii la nekkoon te lii leen dal moo ko daloon te wax dëgg yàlla ñaan na yàlla malade yi moom ni muy demee di ñëw ñaan na yàlla malade yi wér bay dem ak a ñëw comme ni nga xamante ni noonu la ko ki nga xamante ni mooy Njole Diouf defee moom it Njole maa ngi ko jële woon fële ca Mbàkke kër ga nga xamante ni fa la ko yaayam doon jéng da ko doon gas ba mu da doon gas pax dugg ci biir mel ni wax dëgg yàlla loo xamante ni kenn mënu koo nettali ma dem jëli ko foofu déchaîné ko andi ko ci kër ga di ko jàppale di ko taxawu di ko accompagner ba mu wér borom kër ki nga xamante ni mooy soxna Aïda Dieng moom tamit wax dëgg yàlla li leen dal moo ko daloon moom tamit nekkoon ci buntu kër borom këram ak feebaru xelam wax dëgg yàlla ñu dem jëli ko andi ko ci sunu wet téye ko ci sunu biir teral ko taxawu ko accompagner ko ba mu wér li ko manqué woon moo manqué woon Njole wax dëgg yàlla ndax moo daan wax naan man paa googu nag wax dëgg fa yàlla paa yi Sénégal yëpp woo nañ ma ni ma comme paa la bëgg man paa laa te am nañ fii benn paa bii daal ndekete moom paa bi mu doon wax mooy Bakary Camara bi nga xamante ni moom la doon wax yaa ma saf la yëf yi safante la moom soxna Aïda moom tamit fi Ndella jaar ba wér ba dellu ci ay mbokkam moom noonu la ko yàlla suñu borom noonu la ñu ci yàlla sama borom maye ndam ba mu wér ba delluwaat ci li nga xamante ni moom moo di ay mbokkam noonu lañ koy ñaanalee mboolem malade yi nga xamante ni ñoo ci des
keneen ki moom moo di Jaaga Gueye mi nga xamante ni wax dëgg yàlla ku bëgg yaayam la waaye feebar bi nga xamante ni moom moo ko daloon moo ko doon xiirtal muy fitnaal seen waa kër waaye tey jii Jaaga moomu ginnaaw bi ñu ko jëlee léegi def na juróomi weer wax dëgg yàlla lépp li nga xamante ni Jaaga daan na ko bañ yàlla mi ngi ñu ci may ndam mu ngi koy def mu ngi xëy di bale mi ngi xëy di raxas mi ngi xëy di fóot ay yéreem mi ngi xëy di def li nga xamante ni moom moo ko wat di sangu ba set wax dëgg yàlla di toppatoo boppam bokk na ci malade yi nga xamante ni ñoo gën a tubaabe moom Jaaga gëm boppam fonk boppam wax dëgg yàlla lépp rek ngir bëgg a ñibbi jege jiwaat ki nga xamante ni moom moo di yaayam. ginnaaw Jaaga ki nga xamante ni moom moo ci topp mooy Maam Gaas mi nga xamante ni wax dëgg yàlla moom fële la nekkoon ca Touba ginnaaw feebaru xel bi nga xamante ni moom la am na ci ay chauffeur yoo xamante ni ci kawam lañ daan fanaan wax dëgg yàlla nee na sax ki mujjee sëy ak moom ak mag la goo xamante ni nii maanaam moom ci wàllu boppam daf ko jël yóbbu ko ba ci àll bi bëgg a sëy ak moom mu ne ko ay maam bul ma def nii kooku daal di koy dóor mbéj daal di sëy ak moom gaañ ko ci anam yu méttee métti sa moroomu sët nga dem sàkku ko anam yooyu waaye Maam Gaas tamit am na beneen feebar boo xamante ni dal na ko waaye wax na ni benn jigéen moom moo ko doon masturbé xaw ma lan mooy xaw ma ni ma ko waxee noonu la maanaam nee na benn jigéen moo ko jël dugal ko këram di ko foloo ci li nga xamante ni moom mooy sàkk ci li nga xamante ni moom mooy jigéenam wax dëgg yàlla ba loolu da koo tàmm ba Maam Gaas bu duggee ci douche mën na fa def plus de 5 heures de temps du génn waaye keroog la ñu découvrir yaakaaroon ni Maam Gaas li koy yàggal ci douche bi ay jinne laa ki rab ndekete du ay jinne du ay rab Maam Gaas bu duggee ci douche bi day jël baaraamam di ko fowee ci li nga xamante ne mooy awraam loolu nag xëj na avec le temps dana deñ feebar da koy yóbbu foofu noonu ndax bataille psychologique la laaj ndax affaire yi moom boo ko defee ci sa xel rek da ciy nekk ba mën na laa yóbbu foo xamante ni sax du sax mbon waaye feebar bi da koy accompagner wax dëgg yàlla mu nekk lu metti xale boo xamante ni 21 ans la am war a toll ci buntu àddunaam war a dem ci néegu sëyam ay mag ñu ñàkk fayda amuñu benn xalaat lu dul jël ko moom mi di sëy ak moom ci ay anam yoo xamante ni mënuñu koo nettali keneen ki nga xamante ni moom moo ci topp mooy Koddu Mbay mi nga xamante ni miin ngeen ko Koddu Mbay nag dafa amoon problème ci biir néegu sëyam sëy boo xamante ni sëyu mbokk la mbokk ga am problème wax dëgg yàlla kenn ku nekk téye doomam feebaru xel dikkal ko ñu daal di koy jëng ci seen biir kër wax dëgg yàlla ba mu dem ba jël ci feebaru xel ba dem ba mënatul maîtriser li nga xamante ni moom moo di boppam gis ngeen ay yoon yi nga xamante ni dem naa jëli Koddu Mbay foofee ca Touba andi ko benn baraak téye ko fa ba ni mu fa jógee dem kër Abdoulaye Diop Xaas mu téye ko fa moom it jëm ca la mu mën noonee laa def ba jëliwaat ko indi ko Mbuur taxawu ko ba ni ma accidenté delloowaat ko Touba mu delluwaat ca jéng ba noonee la daal ba mu xamante ni wér naa ci laa demaat jëli ko fi mu toll nii indi ko ci kërug yàlla gi moom Koddu Mbay mu ngi sant yàlla bu baax a baax donte ni nag wax dëgg yàlla faj ko mu wér dana jafe lool ndax wax dëgg yàlla am na malade yu bëri yoo xamante ni ñoo fi jiitu woon Koddu Mbay waaye ñoom ñëpp ñibbi nañ waaye ba léegi Koddu Mbay mu ngi fi xëj na yàlla suñ borom su nammee ni Koddu dina delluwaat ci ay mbokkam ak tawféexam ndax bëgguma koo bàyyi mu delluwaat ca jéng ba bëgguma koo bàyyi mu dellu lañ defoon ci moom yëpp delluwaat à zéro moo tax ñu téye ko def ko sunu rakk bëgg ko lool fonk ko comme ni ñu fonkee yeneen malade yi di ko ñaanal yal na yàlla may ko li nga xamante ni mooy wér keneen ki moom mooy ki nga xamante ni moom moo di Mariama Fall mi nga xamante ni maa ngi ko jëlee woon foofu ca rond point hôpital régional mi nga xamante ni dafa daan summeeku ba ni dung ba noppi di agressé jigéen ñi ku ko romb mu dóor la sànni la ay xeer moom Mariama Fall ma dem jëli ko andi ko ci kërug yàlla gi dalal ko di ko suivre wax dëgg yàlla mooy borom kaani ba gëj wax dëgg yàlla justice boobu wax dëgg yàlla moom nag benn jëkkër la bëgg muy ki nga xamante ni moom mooy doomu Aminata Tall ministre xam naa doomu Aminata Tall yow tamit sa xol bi dëgër na de yow ñaata weer Mariama mi ngi naan doomu Aminata Tall ku ko wax koo bëgg mu ni doomu Aminata Tall waa Ngañ Tall yow tamit xanaa gisoo Mariama nee na yow boo ko takkul du sëy te nag xam naa ni xanaa di nga ñëw takk ko xanaa boo ko takkul sax nga ñëw dalal xelam ni ko Mariama est-ce que doo lambi feneen bu ko defee xelam mën a génn ci yow waaye ba tey jii Mariama moom xelam mu ngi ci ki nga xamante ni moom moo di Ngañ Tall di ko ñaanal moom it yàlla sama borom fëgg boppam te dellowaat ko ak sagoom keneen ki nga xamante ni moo ci topp moom moo di Salimata nekk koo xamante ni foofu mu doon jàngee ca plan Jaxaay bokkoon na ci meilleur élèves yi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu ci école boobu noonu waaye nag li Olof Njaay di wax naan cat bu rayul semmal wax dëgg yàlla amaana moom moo ko dal dem na ba moom fi mu toll nii moom Salimata feebaru xelam yóbbu na ko ci jikko joo xamante ni nii moom dafa jàpp ni dafa dee
te li nga xamante ne moom lay def kuy dund moom jàpp naa ne du ko def wax dëgg yàlla li muy def moom kuy dund jàpp naa ni du ko def wuyul ma kooku li muy def jàpp naa ni kuy dund du ko def li muy def nag bari na mais duñ leen mën a expliquer mais daal dañuy bàyyi noonu rek amaana li ci des xel dana ko mottali. Keneen ki nga xamante ni moo ci topp moom mooy Daba Jaw moom Daba wax dëgg yàlla ñu jële ko fële ca booru ñaari tali moom Daba toog ci mbedd mi nekk ci ay jafe-jafe yu méttee métti wax dëgg yàlla feebaru xelam nag da koy yóbbu moom Daba mi ngi dëkk Tëngéej ay mbokkam nekk ñu baax seet si nañ ko fi ay yoon waaye moom Daba feebaru xelam daf koy yóbbu ci ay rab yooyu noonu dafay laaj ay mbokkam at bu yàlla sàkk ñu defal ko li nga xamante ne mooy ndëppal ko rayal ko nag bu ñuul waaye day ba ko yàlla indee fii ak léegi moom Daba musu ñoo wax waxu ndëpp musu ñoo wax waxu rab musu ñoo wax waxu jinne ñu ngi koy suivre côté yëpp côté médecine traditionnelle ñu ngi ciy def lu ñu mën ñu ngi koy yóbbu ci côté médecine moderne tamit ñu ngi ciy def lu ñu mën ñu ngi partagé ndoo ak moom di waxtaan ak moom di ko delloosi wax dëgg yàlla ba Daba fi mu toll nii jàpp naa ni mën naa delluwaat ci li nga xamante ni moom moo di ay mbokkam. Keneen ki nga xamante ni moo ci topp moom moo di Aïcha Ndiaye moom it ñu ngi ko jëlee fële ca Pikine ci jaar gi nga xamante ni jaar na ko ci sama loxo doom Baye Fadel Niang bu Dakar ba social wax dëgg yàlla ñu jëlee ko fële ca Pikine fi nga xamante ni moom moo di Ridis wax dëgg yàlla moom Aïcha ñu fekk ko mu nekk jigéen ju wérul nekk foofu sonn fa lool nekk ci ay jafe-jafe ñu dem jëli ko andi ko mettre ko en sécurité wax dëgg yàlla taxawu ko moom bi mu fii ñëw ëmb bi xam naa ni ñàkkul ni mi ngi woon ci ay 6 mois wala 7 mois waaye fi mu toll nii nag ñu ngi continuer di ko traité côté hôpital psychiatrique wax dëgg yàlla ak côté médecine moderne bi continuer nekk ci wetam jege ko di ko jàppale wax dëgg yàlla ba fi mu toll nii moom xel mi tàmbali naa dal ba su waxee ak yéen da ngeen doo leen dégg ci moom dara loo xamante ni feebaru xel la amaana loolu nag ak sant yàlla la ndax jëkkëram ñëw na fi seet si ko jëkkëram nag nee na ëmb bi moom ci boppam la moom Aïcha it confirmé na ni ëmb bi jëlewu ko ci mbedd mi waaye mu ngi ko jëlee ci néegu borom këram wax dëgg yàlla feebaru xel dafa metti daf lay tàqaleeg say mbokk tàqaleel ak say xarit tàqaleel ak say àndandoo boo moytul ñu xoolee la bëtu dof bi ba noppi bàyyi la ak sa feebar muy gën a sànk di la gën a yéegal waaye moom ay mbokkam bokkuñu ci ndax yaayam yóbbu na ko Fuuta doon ko faji lu nekk jéem na ko waaye ba léegi rek mu mel ni mu tëleen mu mel ni feebar bi nag ñoom lay bañ a gis. Keneen ki nga xamante ni moom moo ci topp moom moo di Aïssatou wax dëgg yàlla Aïssatou Seck moom tamit nekkoon ci mbedd mi ci ak ay jafe-jafe yu métti moom Aïssatou nekk jigéen ju wérul ëmb ba 10 gann wax dëgg yàlla ay mbokkam ignoré ko ay gorom ignoré ko nee nañ jikkoom wax dëgg yàlla ci lañ ko xeebee waaye ma ni leen am na ñoo xam ni ñoo gën a bon Aïssatou téeméeri junni yoon te seeni mbokk ñu ngi leen di suturaal am na ñoo xamante ni dañuy jaay seen bopp te alal jañ cay am ñu ngi koy teralee seeni mbokk te xam nañ ni lii moom lañ leen di terale waaye dañ leen a suturaal waaye xëj na Aïssatou daa amul bu yoroon lu ni gàññ wallaay du ñàkki noonu waaye Sénégal nag boo fi nekkee xaw a tumuranke wax dëgg yàlla da ngay neex a wan ginnaaw da ngay neex a sosal da ngay neex a fenal da ngay neex a waxal lu nekk luñ ma waxul ci Aïssatou wax dëgg yàlla dañ koo fàtte amul benn mbokk ci Aïssatou boo xamante ni woo na ma téléphone muy yaayam di magam di bàjjanam di ay goroom di jëkkëram te waxuñu ma ay kaddu yoo xamante ni kaddu yoo xam ni xeebu ma ci Aïssatou waaye ñoom ñi ko wax ñoom laa ci xeeb ndax dama xam ni Aïssatou wax dëgg yàlla lu mu bon am na ñu mu gën téeméeri junni yoon waroon nañ koo jël fat ko ci seen bopp téye ko ci seen wet xam ni kat lii ab sikk la te famille boo gis am na ku leen yàlla sama borom di nattoo waaye bu ngeen ko jëlee génne bu dee lu bon rek ñu génne wax dëgg yàlla kër yi dana jeex de waaye man du ma génne kenn noonu lañ ko téye moom Aïssatou jàppale ko ni bi mu amee doom ñu woo borom këram ni moom est-ce que tax doom ji moom moo ko jur di sikki sàkka naan est-ce que doom ji moo ko jur ba tey jii nii ñëwul tudd doomam man maa dem jënd xar Aïssatou may ma turu doom ji ma tuddee ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xale baa ngi ci kër gi moom ak yaayam te dinaa leen téye ba keroog yàlla dogal ni fii la sama mission yam ci ñoom su ko defee ñu daal di kii keneen ki nga xamante ni moo ci topp mooy soxna Ami mi nga xamante ni moom tamit maa ngi ko jëlee fële mu nekk jigéen ju wérul moom tamit wax dëgg yàlla ëmb ba nekk ci weeram nekk ci mbeddi mbuur yi wax dëgg fa yàlla ñu wooma fële kër imam Mbay wax dëgg yàlla nekk fële ca croisement Sali pharmacie principale ma dem jëli ko andi ko ci kërug yàlla gi dalal ko mu nekk nit ku baax xawma lu tax ay mbokkam ignoré ko de mais nit ku baax nit ku dal nit koo xamante ni wax dëgg fa yàlla gisuma ci moom ba mu ñëwee ak léegi gisuma ci moom benn problème
lan moo tax daal nit ñi xajoowuñ ko loolu xëj na ñoo ko xam xëj na tamit amaana li ko dal ba ay mbokkam wan ko ginnaaw bi mu ñëwee fii yàlla da koo dindi laataa muy egsi ci kërug yàlla gi mu nekk loo xamante ni lu am solo la moom mi ngi ci weeram ñu ngi koy suivre bu baax a baax xam naa du yàgg dara ngeen ñaanal ko yàlla muccal ko may ko ay oom yu sedd guy keneen ki nga xamante ni moo fi mujjee ñëw mooy ki nga xamante ni moom mooy soxna Astou Fall mais nga xamante ni maa ngi ko jëlee fële ca Saly fi nga xamante ni moom mooy chez Zo mu nekk fa moom ak bébé boo xamante ni 4 mois la am di fanaan ci mbeddi Mbuur yi ak mbedd yi nu mu seddee rawatina Saly ak géej gi nu mu seddee ak rawatina li nga xamante ni mooy milieu boo xamante ni milieu la boo xam ni bërëbu liggéeyukaay la waaye bërëb la boo xamante ni tamit am na waxtu woo xamante ni wax dëgg yàlla buñ la fa fekkee mën nañ laa jaar ak yow foo xamante ne fu doy waar la ndax dégg ngeen ko moom ci biir ay kàddoom nee na day am na benn jigéen bu ko fa fekkoon naan ko dama laa bëgg a may sama benn copain mu ne ko man ay maye copain indiwuma fi damaa nekk ci ay tolof-tolof bëggoon ku ma dimbali moo tax ma ñëw fii ci Mbuur wante daal kooku ni ko da ngay toog fii boo fa amul copain da nga fii toog ba dee fi kenn du la dimbali foofu boobu nag moom mu ànd ak ngëmam bàyyi lépp ci loxo yàlla yàlla tàggat ay jaamam ñu ñëw jàkkaarloo ak moom wax dëgg yàlla daal di koy taxawaay bu am solo loolu nag mu nekk ak sant yàlla gu mat sëkk goo xamante ni wax dëgg yàlla mention spéciale à toute l'équipe de l'association Taxawu ñu wéradi plus particulièrement membres yi nga xamante ni xoolal ñoom dañoo gëm seen bopp gis nga fëkk yóbbuwu leen de dañoo gëm seen bopp bëgg li ñuy def yàlla ji jaral leen lu nekk kon nag amuñu seen fay wax dëgg yàlla xam naa ni su ma limee ñëpp damay juum ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Fall moom tamit seetaanoon ngeen vidéo moom Cheikh Fall ay mbokkam ñoo ko jéng ay at yu bari ci benn plein air la doon nekk naaj moo koy tiim naaj moo féete kawam nawet bi yëpp taw bi ci kawam lay taw sedd bi ci biti lay fanaan gis nga ko yooyu dem ba sonal ko ba ma jàppoon ni moom Cheikh Fall dafa amee ndoxum siti waaye ak taxawaay bu rafet bi nga xamante ne taxaw nañ ko Cheikh Fall ay mbokkam buñ ko mësaan solal yëre da koy summi te lépp sur place la ko doon def tey jii Cheikh Fall mi ngi nii sol ay yëre sànq dégg ngeen ko muy jàng li nga xamante ni moom moo di alquran wax dëgg yàlla donte ni aaye mi ngi koy jaxase ba léegi waaye ngeen dawal ko compréhension rek xam ni feebaru xel bu la yóbbee ngay jàng alquran amaana alquran boobu ngay jàng leeru yàlla te leeru yàlla xol bu mu tàbbi bu ca yàggee rek suñu borom setal xel ma setal xalaat ba setal jëmm ja wax dëgg yàlla te boo leen xoolee jëmmam ji xam ni mboolem li ci nekkoon mi ngi deñ bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy Gëwsu tamit nekk Gëwsu Ndooy moom magam moo ko fi indi wax dëgg yàlla fa mu nekkoon daan waxtu rek daan beru rek daan nekk benn néeg du partagé ak kenn tey ji yàlla dimbali nañu ba Gëwsu mi ngi partagé ndoo ak ñun mi ngi nekk ci biir nit ñi mi ngi toog waxtu bi sax léegi wàññeeku na bu baax a baax ñuy sant bu baax ki nga xamante ni mooy magam di soxna Kiné Ndooy nekk fële ca bitim réew di ko ñaanal yal na ko yàlla fay kii nga xamante ni tamit moom moo di Mamadou Diop ay mbokkam ñoo ko fi indi moom tamit am na soxna ba am ay doom waaye xëj na feebaru xel bokk na ci li nga xamante ni moom moo ko sonal ba tax feebaru xel boobu moo koy yóbbu muy dem ci mbedd mi di def tànku neen wax dëgg yàlla tux mi moom du ko kii tux mi moom amu ci sago wax dëgg yàlla te boo bokkee ci famille boo xam ne famille bu baax lañ loo leen ñàkk wala loo leen riis wax dëgg yàlla ñu am benn nit boo xamante ni rek amaana mi ngi def yoo xamante ni xëj na xam nañ ni lii buñ ci teelee jóg yàlla mën na koo dimbali wax dëgg yàlla te xam ngeen ni moom da doon jël yeneen yi waaye fi mu toll ni moom Mamadou mu ngi sant yàlla bu baax a baax keneen ki moom mooy Pape nag xam ngeen ko bu baax moom wax dëgg yàlla moom la ñuy wax lawbe moom dama jàpp ni moom tamit li ma wax ci Salimata rek moom moo dal Pape mooy cat daal bu rayul semmal ndax Pape ay magam ñu ngi États-Unis Pape ki nga xamante ni moom moo di Pape ki nga xamante ni mooy papaam mu ngi États-Unis Pape nag nekk koo xamante ni nit ku baax la xol bu rafet la yor waaye xëj na li ñuy wax rek cat bu rayul semmal amaana loolu bokk na ci li ko dal ndax Pape ay mbokkam ñu ngi bitim réew magam bu jigéen noonu la ko bëggee mi ngi bitim réew papaam it mi ngi bitim réew waaye moom Pape wax dëgg yàlla daggaloon nañ ko billet ba mu tukki woon benn réew ci réewu tubaab yi waaye dellu siwaat Pape nag ni ngeen koy gisee ni xëj na cat rek mën nañ jàpp ni moom moo ko dal wante daal Pape daal xam nañ ni maanaam artiste la wax dëgg yàlla artiste peintre la day defar ay tableau yoo xamante ni ci suuf la koy defaree mboolem xar kanam
da koy defar ci li nga xamante ni moom moo di tableau yooyu noonu te duñ yàgg dara incha allah dinañ investir dara ci moom ngir mu bu génnee fii am ci lu mu jàpp loo xamante ni dana ko mën a jëmale fu am solo Pape nag li nga xamante ni loolu la daan jëfandikoo dafa bari daan na jël sàngara daan na jël diluant dem na ba su amul lu mu naan seen kër kenn dootu fa xeeñ parfum ndax butéelu parfum bu mu fa fekk da koy naan waaye tey jii nag grâce à association taxawu ñu wéradi wax dëgg yàlla qui mérite beaucoup d'encouragement qui mérite d'être soutenu par l'État du Sénégal grâce à l'association taxawu ñu wéradi Pape est totalement guéri Pape est totalement guéri te gëm nañ ni tey bu delloo ci ay mbokkam dootul naan sàngara dootul naan parfum dootul jëfandikoo cigarette dootul jëfandikoo yamba dootul jëfandikoo mbooleem li nga xamante ni moo naroon a yàq addunaam fi mu toll nii nit ku baax la ay mbokkam na seen xel dal xam ni wax dëgg yàlla ràññee nañ ko ci biir maladie moom wax dëgg yàlla mention spéciale à Pape ñu di ko gërëm nag bu baax a baax mu nekk ku rafet xol ki nga xamante ni moom moo di Néné Sougou xam ngeen ko bu baax Néné Sougou ki nekkoon borom këram daan na animé benn émission indo ci benn télévision fii ci Sénégal moom Néné Sougou fecckatu indo la Néné nag ñi ko gën a jege mooy mbokk yi mu bokkal deret magam bu góor ay magam yu góor ba ci yaayam ñi nekk Mauritanie ak ñi nekk fii feebaru xelu Néné demoon na ba Néné dama jàppoon ni athlète la lu tax mooy Néné day doxe Espagne fii Mbuur nag dafa am Espagne day doxe Espagne ba Italie ngir lan feebaram dama yaakaaroon ni Néné est-ce que yorul GP Espagne Italie Espagne Italie Espagne day jaabante taxolal dox bi daa mel ni du ko yëg ndax feebar bi Néné moomu nag boole ko xadar goo xam ni seen kër boo ko laalee moom dem na ba kenn du ko laal ci dara ñun keroog bañ ko jëlee indi ko du Néné Sougou lañ gisoon waaye Gaynde Njaay siggi lañ gisoon wax dëgg yàlla xeex bu metti la xeexoon ak ñun ba pare saaga nday yi dafa am spécial saaga yoo xamante ni wax dëgg fa yàlla ay spécial saaga la saaga yooyu nag tey jii Néné mu ngi tane donte ni mu ngi suivre ay traitement am jàpp naa ni duutul yàgg dara Néné mun na delluwaat ci ay mbokkam wax dëgg yàlla malade yi daal ëpp nañ loolu waaye mënu ma wax lépp ndax du ñàkk am ñoo xamante ni dama leen fàtte kan ki nga xamante ni moom moo di Ami Ñang moom tamit ay mbokkam maa ngi gërëm bu baax Baye Jibi Jaw mi nga xamante ni moo ñu ko indil fii ci këruk yàlla gi moom nag fële la nekkoon ci Joal wax dëgg yàlla waa Joal ràññee woon nañ ko lool borom njaboot la nag ni ngeen koy gisee ni am na ay doom wax dëgg yàlla am na njabootam wax dëgg yàlla waaye feebaru xelam da ka daan yóbbu mu nekk ci mbeddi Joal yi nekk di taxawaalu di dem ak ñëw wax dëgg yàlla mbokk yi tamit loolu metti leen parce que sunu sañoon moom seen mbokk mi feebaru xel bii ko dal du ko yóbbu ba di ko yóbbu ci mbedd mi ndax mbedd mi insécurité bi lu nekk mën na koo dal waaye tey jii ñu indil ñu ko wax dëgg yàlla mu nekk koo xamante ni nag animatrice la parce que lu tax xam naa bala ñu dem dina fi taasu rek lay def mën na taasu mën na fecc te ñëpp lébu la leen wooye man nag lébu boobu xam naa bëgg naa xam cosaan bi xaw ma ndax li ñu nekk ci booru géej gi la xaw ma li ñu nekk ci booru ndox la wante daal lébu boobu fii daal ku muy woo lébu la lay wooyee keneen ki nga xamante ni moom lañ ci boole mooy Yassa mi nga xamante ni ñu ngi ko jëlee Dakar Colobane moom ay saaku rek la daan sol depuis 2018 nag lañ ko xam ci mbedd mi musuñu koo jox lekk ba mu lekk ko musuñu koo jox naan ba mu naan ko yére buñ ko solal balaa ñu koy romb mu summi ko sànni ko nële waaye depuis biñ ko indee ci kërug yàlla gi fii moom am na lu fi nekk moom li Sanex doon wax naan guy gu rëy gii am na lu ci nekk waaye këru yàlla gii am na lu fi nekk ndax wax dëgg yàlla lu waay di bañ rek bu ñu la fi indee da nga koy nangu billaay wallaay taalaay loolu nag ñu sant yàlla bu baax a baax keneen ki tamit damay fàtte rek Maam Jaara ndeysaan Maam Jaara moom yéen xam ngeen ko mooy Aminata Mbodj la tudd ñu gën ko xam ci Maam Jaara ñu ngi ko jëlee woon fële ca Pout wax dëgg yàlla mu def ay tànku neen ba karaw gi demoon jaxasoo ba mel ni yaay faal bu def ay njañ waaye grâce à association taxawu ñu wéradi ñu dem foofu dem jëli ko andi ko ci kërug yàlla gi dalal ko wax dëgg yàlla moom Maam Jaara bi mu fi nekkee nekk na fi benn diir nag bu xaw a yàgg waaye daal di jékki-jékki réer ñu mër nekk ci biir nawet bi nekk ci benn bâtiment boo xamante ni nii wax dëgg yàlla nit ku ànd ak xelam du fa sax toog
waxantuma laag na mu def fa 17 jours yoo xamante ni moom Maam Jaara foofu la doon fanaan bu heure lekk jotee mu dem ci benn restaurant ñu may ko mu lekk waaye li ko yóbbu woon daal ba mu dem ci biti xam naa ni manqué jëkkër ci la bokk te boobu moytul balaa ñuy dem dañ ko may bàyyi sëwru mu yóbbaale ko Ndakaaru mu nekk nit ku baax Maam Jaara billaahi dafa baax nangoo liggéey bëggul Ayda Njaay laal dara ba pare li ma gën a neex ci moom yërmande gi nga xam ne moo nekk ci moom di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni mooy magam di Yatma Mbóoj di massawu ki nga xamante ni mooy yaayam Maam Jaara lii dal Maam Jaara moo ko dal dafa am feebaru xel Maam Jaara moo daan dem ci mbedd mi di ko jëli ji ba yàlla dogal moom Maam Jaara tamit mu jël ci feebar bi mu doon feebar boo xam ne Maam Jaara daf ko donn ci ki nga xamante ni mooy yaayam Maam Jaara dee leen ko laaj ci yaayam bu dee wax ci yaayam day wax bay jooy ngir feebaru xel bi nga xam ni moo dal yaayam wax dëgg yàlla ñu koy massawu bu baax a baax metti na trop waaye ñu téye ko rek waaye di gërëm magam di Yatma Mbóoj Yatma ñu ngi lay sant yaa ngi taxawu Maam Jaara fàttewoo Maam Jaara benn yoon weer bu dee bu nekk Yatma dana yëkkati donte ni fukki junni la ni ma pap jàppale naa ko Maam Jaara ci dund bi yëkkati waat 5000 mbaa 10 000 mbaa 15 000 laaj Maam Jaara ni ko loo bëgg mu ni ko man de bëgg naa gerte wala xaal mu ni ko demal nga jënd ko su ko defee ma di ko ci jëndal ba loolu noonu jeex Yatma mention spéciale à toi yal na la yàlla sama borom fay ñu ngi ñaanal yaay Maam Jaara moom tamit yàlla fëgg boppam dellowaat ak sagoom nii nga xamante ni noonu la xelu doomam di dellusee moom it yàlla na xelam dellusi ba ñu toogaat di sant yàlla suñu borom bu baax a baax amaana daal li duuf ci nag bi xajul ci cin li ak ab résumé la woon xam naa nag ginnaaw waa ITV ñëw nañ fi wax dëgg yàlla ngir benn reportage bu ñu bëgg a def daañ leen bàyyeeg ki nga xamante ni moom mooy membre association taxawu ñu wéri di ñoom tamit ñu participer ci li nga xamante ni moom moo di reportage boobu noonu mu nekk lu am solo ci kanam tuuti di ngeen déglu Baye Sëwru ginnaaw bi ñu génnee dugal ñu dañoo génne fu bon dugal ñu fu baax ki ñu génne fu bon yal na la yàlla fay ki ñu dugal fu baax yal na ko yàlla fay du ñàkk ci kanam ngeen déglu Maladie kenn ku nekk feddali kóllëreem ak mbégteem jooy gañ jooyoon tey seeni ronkoñ fer na di gërëm bu baax a baax professeur Khadim Diouf mi nga xamante ni ci ñun la nekkoon wax dëgg yàlla ñu taxawu ko moom Khadim ba mu xel mi dellu siwaat tey jii mu ñëw gaare otoom ñëw daal di feddali kóllëre gi nga xamante ni moom la àndee ak ñun maam Khadim ñu ngi lay sant bu baax a baax Diouf te di la gërëm di ñaan yàlla suñu borom yal na yàlla yokk wér gi ba nga daal di delluwaat ci cours yi xam naa ne élèves yaa ngi lay xaar te namm nañ leen jërë ngeen jëf mention spéciale bu kenn sant kenn lu waay def sa bopp bu dee lu baax sa bopp la bu dee lu bon sa bopp la nañu dem ba ëllëg yomal xiyaam yàlla di fay wax bàyyi jëf su boobaa ñi doon wax ñëpp dinañ xam ne wax amul njariñ waaye ñi doon jëf ñëpp danañ xam ne jëf rek am njariñ te lu fa waay yóbbu ci lu baax di nga ko xeeb waaye lu fa waay yóbbu ci lu bon daa ko réccu sama gars yi association taxawu ñu wéri di qui est la solution des malades mentaux mention spéciale à tous les membres yàlla na leen yàlla fay mention spéciale à tous les bonnes volontés waaye mention spéciale ak borom robe bëree bii di jaabante nii di dem nii ak ñëw jaajëfal nañ le grand cadre de tous les temps sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall góoru Firdawsi taalibe Serigne Mass yàlla na sa jaamu yàgg. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah waa ami internet maa ngi lay ziar yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkkuwam tey moom du ma jooy tey moom bés si mbégte la bés si bànneex la tey moom bés bi tey macha allah. du ma ko mas a fàtte donc du mu fàtte bi ñu génnee keroog si kër ga mooy jour aji ba mu kër gi ñëwee soxla këram ndax du luy ay malade mental kon tey moom macha allah damaa kontaan bu baax a baax di gërëm ba mu kër gi nag moom mu yëkkati këram tabax ko ba mu rafet mënoon ko lëyee 200 mënoon ko lëyee ay 600 000 jox ko malade mental yi kon tey borom kër gi yàlla mu am fay yàlla na la yàlla fay ni nga taxaw malade mental yi yàlla ko yàlla taxaw yàlla nga am ay kër biir Mbuur ak Sénégal yi la ko fa am ndax xam naa foo am malade mental du taxawaa si mbedd kon nag tey dama kontaan di ñaanal ñëpp daal di ñaanal waa association an tax ñu wéra di gis naa taxawaay Baye Sooru Adama Sène day Kumba Si ñëpp waa Sébikotane ñëpp ñu ngi nii ñëw na tey moom macha allah kontaan bu baax a baax di gërëm sañ monsieur Diagne moom tam borom Kawara bi macha allah Baye Pape yàlla na ko yàlla fa gis nga Baye Pape du ma sa sonn parce que xam lu tax dimbale jàmm yàlla la xam jubbanti la xam ku sonn bu jàppale la kon kooku doo sonn ndax tey ñii bu leen bàyyi woon si mbedd bi dañuy sonn di lekk ay ñamu fanaan tey ñu féero ñëpp kenn ku ne fa fam la jëlee woon dangaa nekkoon si mbedd mi
di for ay ñamu mbaam bay pap taxawu la di yóbbu hôpital psychiatrique di yóbbu ñaaxaar sëriñ boo xam ne mën na fa malade mental te na otoom yóbbu ko fa te yàlla tax kon daal ñun amul dara lu ñuy wax lu ñu gërëm Pape Niang ndax lii moo ko liggéey de li mu am nii moo ko liggéey parce que bu ko liggéey toon kenn du ko dimbale fekkoon day mbuba malade mental di doon dimbale kon du am lii moo tax ma wax ko Baye Pape nañ jàpp te bàyyi keroog su ba mu jaaxlee poulailler ma ne ko Baye Pape ma ne ko lu gëm man jigéen man na ko poulailler maa fay dem poulailler maa ko gém yaay da lan ma ne ko lu gëm man jigéen man na ko maa nekk poulailler ak jàmm ak salaam ana mu tey borom kër génn ñu am fu gën foofu ndax foofu seddoon na ngelaw bi bi fekk tëdd na bu yàgg ngelaw bi fa nekkoon kër gi yaatu na ngelaw bi fa nekkoon néegi doy toon ñuy bokk fa ni tëdd te tàncaloo si biir néeg yi ñu xëy rek borom kër gi ñu ne moom du lee ñu am feebari xel kon nag maa ngi naan yàlla borom kër gi yal na ko yàlla may xol boo xam ne dana ku mu gis nga ko mën a dimbali yàlla tax comme ni ko Pape Niang di fee ndax tey bu doon keneen tey du mu fay 100 francs xoolal kër gi ni mel am na lépp am na ndox am na courant waaye fee bu ñu xëyaan Pape Niang sax day jënd ñetti barigo la jënd ñetti barigo la jënd barigo 1000 francs mu nekk 3000 francs sax du moom la jënd xoolal loolu te fii am na ay salle de bain am na lépp instant la jaa ñu ngi dund àjjana yàlla nañu tat seex daal waa an tax ñu wér di seexlu ko si malade mental ndax li yomb de am na ñoo xam ne am na seen kër sax am nañ seen xel sax te mënuñu am kër gi am ñoo xam ne ñu ànd seen xel mënu sax am kër gu mel nii kon nag yow mu joxe kër gi yal na yàlla may ndam ni nga ko joxee nii ak xol bu sedd bunt boo fëgg fa nga nekk yal na ko yàlla ubbi bu dee sama xol set na rafet na lépp lu ma ñaan yàlla nangu ko yàlla boo jaaxle yàlla boo tiit ni nga taxawoo nii yàlla ko yàlla taxaw si njaboot bi yàlla na taxawoo si àdduna taxaw la ko yow mooy xiyam te yàlla na yéex tey mu damaa ko dax wala la wax jàng kontaan bu baax a baax ndax ma asaay dara manque fi lépp a ngi jalaañoo dara manque fi lépp a ngi jalaañoo si kër gi kon nag Pape Niang Social ñaan leen ko gudd fan ñaan leen ko wër man moom Pape Niang rek ba pikk ak peel mu suul ma wala ma suul ko nang baala mu suul ma wala ma suul ko kenn du Pape Niang képp ku bëgg a liggéey yàlla ku nekk ànd ak Pape Niang lu baax rek ngay am na sax di mën a tàggat sa xol bi nga dimbale jaamu yàlla yi mooy Pape Niang te lu ma mel moom la lu ma mel moom la boo demee ba am xol yërmande grâce à Pape Niang boo demee ba sama xër mën a téye malade mental grâce à Pape Niang kon Pape Niang yal na ko yàlla fay ki kenn amul fayam ki lu xëy di ko judd ko ñaanal kese mooy fayam ndax tey ku dem ba gis dimbale malade mental grâce dim Pape Niang la ku dem ba dimbale malade mental Sénégal ci Pape Niang koo gisee di ko def kon nag Pape Niang ndam sa koo def kanam bu tiit bu ragal ñu ngi sa gannaaw leen baala nan laa ko gisee yàlla gis nga yàlla neewul kenn yaa ma nekk maa la ne gis nga yàlla day defar maanaam lu nit di yàq yàlla day defar lu nit di yàq rek yàlla day defar gis nga kooku dañ koy bàyyi ak yàlla rek gis nga fii borom kër gi ñu may ñu toog fii kooku dañ koy bàyyi ak yàlla yéen Bonne Volonté yëpp maa ngi leen di wax bàkk Seydina Mohamed gis nga Pape Niang lu ko waay defal lu ko waay defal doo ko rëcc na Pape Niang day jàppale doomu aadama day gis doomu aadama sonn torop mu jël ko mu fekk ko si mbedd ay naqar yu tar la koy fekk ay naqar yu tar mu fekk ko jàppale ko yéen Bonne Volonté yéen laay waxal ñaanal leen ko bu baax a baax a baax a baax ñaanal leen ko bu baax a baax a baax man moom aw ma fayam dama koy bàyyi yàlla rek lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko yàlla dàqal seytaane si barke Seydina Mohamed ku koy xaar yàlla na xaddi. waaw Sangi Diagne maa ngi lay nuyu en fait malade ñoom ci poulailler ba lañ nekkoon ñu nekk fa diir bu xaw a yàgg après borom poulailler bi wax leen nañ génn mais génnee gum leen génnee moom dañ see kontaan ndax génnee bu ñu leen génnee moo tax ñu am kër tey kër gu rëy am na salle de bain am na ay néeg am na salon loo xalaat rek am na ci vraiment Pape Niang moom dañ koy ñaanal ca kaw sa kanam te ñu ngi ñaan état bi tamit nañ jàppale leen Pape Niang ci garab yi ci malade yi jàppale leen Pape Niang ci ravitaillement bi ci garab yi ci ordonnance yi loolu lañ leen di ñaan waaw. ne lii metti na lii koy soof ne lii metti na brother man na nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal ak sa xel te not sa bakkan ndax ba génnewul waaye xam na nu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor kii manta wana lor kii warta yore doom ndax àndul ak sa doom
maa ngi sàkku ci vidéo bi képp ku ko seetaan te ngay borom xol bu rafet mbaa ngay borom xol bu laab man Pape Niang social maa ngi lay tallal sama ñaari loxo ci jaaxle gu ma am ci Issa Touré mii ñu gën ko xam ci wàlliwu umpalewu leen ay jamono ci ginnaaw nee na jinne bi moo ko woowoon ba mu dugg ci teen boo xamante ni xóotaay bi mat na 22 mètres jamono boobu nag dammul xoosuwul làggiwul waaye depuis boobu ba léegi jinne bi daf ko sonal ba da koy yóbbu ci giri yi muy jàpp giri yi di ko mbëkk ay mbëkk yu méttee métti dem nañ ba sax wàlliwu ñu di ko yeew ngir bañ muy gaañ boppam ñu seetlu fan yi wàlliwu yaram bi dafa commencé di neewi bopp bi gonflé loxo yi gonflé te wax dëgg yàlla kenn rek la yaakaar tey muy seen jëmm yu tedd yi maa ngi nii léegi di ko jël ngir yóbbu ko hôpital Grand Mbour yóbbu ko urgence ndax kat day jàmbat xol bi di jàmbat dënn bi xaw ma nag lan moo ci nekk waaye xam ngeen ni charge bi diis na yen bi metti na ma di leen ñaan te yàlla tax ngeen jàppale ma te yàlla tax ngir ma faj wàlliwu te yàlla suñ borom rek tax képp ku seetaan vidéo bi maa ngi sàkku ci yow nga partagé ko te yàlla tax wàlliwu Kidira la jóge boobaak léegi def na juróomi weer wàlliwu mi ngi ci samay loxo ñu di ko jàppale ba déggoon ngeen sax wàlliwu tane woon na bu baax a baax waaye jinne bi daal moo ko sonal ba tax mu dugg ci teen bi ma leen di ñaan ngir yàlla ak yonent bi képp ku seetaan vidéo bi nga partagé ko te yàlla tax te lu ci waay am mbaa nga mën ko nga jàppale ñu ngir ñu taxawu wàlliwu ndax xam ngeen ni man lii ma gis nii feebar la de te gëm naa ni la ko dalul woon ca teen ba daa mel ni mooy tàmbali nag di feeñ ci li nga xamante ni moom mooy yaram bi maa ngi leen di ñaan te yàlla tax képp ku jàppale wàlliwu ba ñu faj ko yal na yàlla sama borom teral la adduna ak alaaxira kay leen ngeen jàppale ñu te yàlla tax. wàlliwu na nga def. ça va père tonton Pape ça. lan moo lay metti. dënn bi mu ngi métti ak mënu mu taxaw damay daanu dënn bi ak sama yaram bi ñu ma dóoree lii day métti quoi il faut ma vite fait ma porté ko ma xool ni ak lii ak bët bi day métti ak dënn bi. lan moo tax léeg-léeg ngay jékki-jékki di mbëkk grillage. mooy sonal jinne bi ama jàpp day wax ak man di ma sonal di jàpp sama am bi di wax ak man di ma sonal parce que sinon moom wóor na alxuraan karim sinon man bëgguma dara man dama yaru sinon man bu war ñu ma dóor war nañu comprendre ama jàpp la daa métti waaye yàlla baax na. kon jinne bi da lay dóor yu métti. waaw damay sonal lan ngay yëg ci lu lay métti. fu mu nekk nii mënuma respiration sax mënuma wax démb gis nga démb bu ma ñëwee dama sagoon fii gis nga ni mu daa respirer gis nga dama doon wàcc ni doo cay dara di mënu woon sax respirer démb sonn na waaye yàlla baax na. lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la nga faju. maa ngi jàppale ñu ñëpp ñu jàppale ma ñu dindi ma jinne bi yàlla baax na yàlla mooy bu yow tamit ko baax nga faj nga yu bëri ñëpp yàlla nga gudd fan Pape Niang. ndeysaan Sanga Diagne. def nga sa war dem na ba ñànkat sangoon na tane woon na waaye yëngoon waaye def nga sa war wala ga Pape gàcce ngara bugg naa jooy sa waaye def nga sa war yàlla baax na dégg yàlla baax nga ne bëgg ngaa jooy lu tax nga bëgg a jooy. dama sonn fii namu naa sama famille kii dër namu naa sama yaay namu naa sama maam namu naa yëm ñëpp kenn woote wu ma waaye rafetul ne may def mu jaay yow mu seet loolu moom mi nakari fii nii tuuti même Pape même jaay xam na ko wax na ko nee na sama doo bi daa bara soxal ñëw mu seet ñoo bokk benn mbuur ñoo bokk benn quartier xam nga ko may mu ñëw mu seet loolu rafetul ma nekk si 5 mois ñëw mu seet rafetul jaañ gàcce ngalam jaaj waxoon na ko sax sang Cheikh Moussaïn Diagne dégg nga ko ma dégg yàlla ni muy nooyee soo ko déggee nga xam ne wàlliwu sonn na ñu ngi koy jël léegi yóbbu ko fi nga xamante ni mooy hôpital Grand Mbour ngir rawale ko ngir taxawu ko ngir accompagner ko ngir jàppale ko te yàlla suñ borom rek tax bu dul feebaru xel bi am na beneen feebar bu yeewu ci moom mais dama gëm ni rek teen bi nga xamante ni duggoon na ci boole ko depuis bi mu génnee ci teen bi ak léegi jinne bi daf ko sonal même suñ ko joxee traitement hôpital wax dëgg yàlla jinne bi daf ko sonal léeg-léeg day jóg ci guddi gi dagg fi ñu ko téye woon gis nga ko dem di jàpp giri yi di ko mbëkk wax dëgg fa yàlla balaa ñu koy yëg wax dëgg yàlla fekk gaañ na boppam wala mu jekki-jekki jóge ci kaw daanu ci suuf wax dëgg yàlla te loolu noonu yëpp ay risque la moo tax ñu bëgg ko jël léegi yóbbu ko hôpital Grand Mbour
wax dëgg yàlla ngir ñu taxawu ko ndax nii ma ko gisee moom wax dëgg yàlla wàlliwu soxla na taxawaay bu am solo maa ngi leen di ñaan te yàlla rek tax képp kuy membre ci association taxawu ñu wéradi képp kuy jaamukatu yàlla képp kuy defkatu lu baax man Pape Niang social maa ngi lay woo ci jaamub yàlla bii nga xamante ni moom mooy wàlliwu nag képp ku ko jàppale yal na la yàlla wàll aw yiw wax dëgg yàlla maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm na ñëpp partager vidéo bi te yàlla tax sama waay nang ko xoolee batu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay saay bul ci jéema teg sa nafsu